salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax mu mel ni xëy na xaw naa guddee ndax 3 heures jot na jàpp 4 heures waaye daal xëy na suñu ko defee rek incha allah ñi joxe woon seen tur ku ci xëy rek saytu ko bu baax incha allah bu soobee yàlla déglu ci bu baax lañ ko wax parce que xamay sarax moom baax na lool ñi nga xam ne dañuy bind xëy na laaj yoo xam ne yeex nañ cee egg si mën nañ koy fàttaliwaat incha allah boo defee ñu mën cee bàyyi xel ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na seeni message yónnee woon nañ ko ci WhatsApp tey te mel na ni appel yu bëri jëluñ ko tey ak message yu bëri tontuñ ko woon loolu ñu ngi koy jég waaye suba comme la alxames incha allah ni ñu ko waxee sànq comme gone yi daal duñ jàng à partir de 10 heures dinañu tàmbalee répondre appel di tontu message yi incha allah bu soobee yàlla ñu bàyyi ko xel. kon tey Nday Mbay la ñuy jël ak Fallou Gueye ak maanaam Aysata bu ko defee ñu xam ne Nday Mbay moom étoile am dafa nekk Zuhratu tabian am nekk Turab bi maam tabian bi mu amee suuf la étoile bi di Zuhratu moom nag mun na bokk ci nit ñi nga xam ne ñu bari dañuy am ci ñoom cofeel te loolu bu ko seetloo ci dundam rek dana ko gis bu ko defee kon saraxam dafa war a nekk dugub ak mboq la war di saraxe par ñaari kilo baax na sinon bu dul loolu mu tànn chiffre impair yi nga xam ne daal mooy kii tool yi étoile bi nag moom waxtu yi muy taxaw dimanche 8 heures la donc bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 3 heures altine midi benn yoon boobu lay génn talaata 9 heures bu demee dafay dellu si incha allah 16 heures àllarba dafa dellu si 1 heure benn yoon boobu lay génn alxames ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 10 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 17 heures boo jëlee nag vendredi nga xam ne étoile am boobu moo aye 7 heures lay génn bu jant bi fenk donc bu demee dafay dellu si 14 heures samedi mu ngi génn incha allah 11 heures bu demee dafa dellu si 18 heures bu ko defee ñu wax ko rek su fekkee mën na ko mu def salaatu ala nabi di ko def 92 mu jàpp limu Muhammad loolu moom baax na ci loolu moom salaatu ala nabi incha allahu taala bu mu ci gën a jekku bu ko booleeg salaatul fatihi ba tey baax na waaye bu dee salaatul fatihi mën na ko def 114 mu jàpp li ñu tuddee jaamion mooy tur yàlla bi nga xam ne mooy jaamion mooy aji boole ji boo defee kon bu ca jugee da ngay ñëw ci maanaam Aysata nga wax ne Aysata kat tabian bi mu amee safara la bu ko defee maanaam naar yu bu ko defee étoile bi di Mariix mu bàyyi ko xel moom nag dund gi mën naa bari jafe-jafe waaye ala kulli haal sarax yi moom na jàpp ne pain au lait la wala mburu wala mbiskit wala mu jënd ab gàtt ray ko togg ko waxuma nag mu saraxe jàpp yu noonu waaye mu ray ko togg ko aw ñam laa wax wala laax loolu moom baax na ci lool moom Aysata mu bàyyi ko xel bu ko defee étoile am boobu nag di Mariix dimanche 1 heure lay génn benn yoon boobu altine 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures talaata 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures àllarba dafay génn 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures alxames nag moom 8 heures lay génn donc kon bu demee dafay dellu si 3 heures vendredi dafay génn midi benn yoon boobu lay génn étoile am boobu di Mariix mu Aysata samedi dafay génn incha allah 9 heures donc bu demee mu ngi dellu si 16 heures mu bàyyi ko xel fa tabarakallah mu xamee ko noonu bu ko defee kon ñu dénk ko rek su ko mënee inna a'taynaaka al kawsar mu di ko faral di bind limu 313 di ko jëfandikoo juróom-ñaari fan wala juróom-ñeenti fan loolu moom baax na ci lool moom
ala kulli haal ñu daal di jàll kon ci ki nga xam ne mooy ñetteel bi te ca la ñuy yem mooy Fadlu Gueye moom Fadlu nag moom tabia bi dafa nekk turaabi yu maanaam suuf waaye étoile bi Zuhal la dund gi nag du ñàkk moom tamit mu mel léeg-léeg am lu ñu tuddee gàllu góose ndax étoile bu lëndëm waaye ala kulli haal moom bu bëggee dund gi neex sarax yi nay def ceeb baax na ci moom, ñebbe baax na ci moom, mboq baax na ci moom, dugub baax na ci moom, ñambi it aussi baax na ci moom, surtout ñambi sax ak ceeb baax na ci moom lool mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla borom bi. bu ko defee heure bi étoile am boobu di taxaw di Zuhal dimanche moom danga koy wax ne 11h lay génn étoile am bu demee dafay dellu ci 18h. altine nag moom 8h lay génn donc bu demee dafay dellu ci ndem soob na borom bi 3h. talaata dafay génn bu soobee yàlla dafay génn incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn. àllarba 9h la étoile am boobu di génn bu demee dafay dellu ci 16h. alxames nag moom kon nga ne ko sa étoile bi daal moom ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1h lay génn benn yoon boobu lay génn. aljuma nag moom nga ne ko sa étoile bi daal dafay génn 10h donc kon bu demee dafay dellu ci 17h. samedi nga xam ne moo ay 7h lay génn donc bu demee dafay dellu ci 14h. kon loolu mooy mbiram bu ko defee nag moom mën naa bind wa in yakaadu alladina kafaru ba mu jeex maanaam ba aaya bi jeex daal wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi abshaarihim lama samiu dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. bu ko defee mu boole ko waradallahu alladina kafaru bi ghaydihim ñaari aay yooyu bu ci nekk daf koy bind juróom-ñeenti yoon mu boole leen def ko saafara di ko jëfandikoo incha allah. kon ñu yamani foofu yàlla na yàlla borom bi subhaanahu wa taala def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim ba beneen yoon incha allahu taala.